dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News yéen kaay yu bari ñu ngi xëy ci Macky Sall mi dëggal ne day dem waaye itam front de résistance FIP gi opposition bi taxawal démb ànd ci ak société civile bi fas yéene defanteek Macky Sall l'info ne xeex gu mujj gi la FIP bëgg a xeex ak Macky Sall muy l'ultime combat ci gëti yéen kaay bi ne jubluwaayu kuréel googa juddu démb du lenn lu dul xeex ngir ñu respecté suñu constitution respecté itam processus électoral bi réew mi quotidien ne restauration ordre constitutionnel moo tax a jóg front de résistance FIP gi opposition bi ak société civile bi ànd taxawal démb la ñuy sàkku ci tàng-tàng gi mooy président Macky Sall jàpp da tëgg élection yi waaye it la conseil constitutionnel santaane ñépp tënku ci bés bi le jour ne waaye liy xeeñ de mooy tëggaat processus électoral booba ndax président Macky Sall dëggal na ci Twitter ne ñaari fan weeru avril buñ ca yeggee moom dafay fegal ci bopp réew mi te dafay dem yéenekaay bi ne bés booba nag njiitu réew mi la muy def mooy wax conseil constitutionnel na tabb ki ko war a wuutu feek ñuy tëggi élection Sidiki Kaba ministre de l'intérieur ca yéenekaay ba ne bu dee njiital assemblée nationale la war a wuutu Macky Sall 19 candidats yu conseil constitutionnel jàpp moom kenn dootu ko fi waxati ndax dootu fi amati Abdou Aziz Mbodj bu PRP ne suppléant bi maanaam kii wuutu Macky Sall mënta ubbiwaat yeneen candidature maanaam mënta nee na lim fi fekk di def leneen source a ne Sidiki Kaba de wax na ñaari scénario waaye am na bu mu fàtte ñaari scénario yooyu Vox Populi ne ba ca njëkk mooy Sidiki Kaba nee na conseil constitutionnel mën naa sukkandiku ci article 36 alinéa 2 bu constitution bi ne njiitu réew mi mën a goo dem faaw nga xaar ñaari weer ñu tabb ki lay wutu nga jébbal ko réew mi nan la ko jébbalee woon beneen ba Sidiki Kaba ne mooy conseil constitutionnel mën naa constater li naan vacance du pouvoir bu boobaa nag Sidiki Kaba nee na amatul benn droit ak buñ fiy wax maanaam fukki candidat juróom-ñeent yi conseil constitutionnel waxoon ne ñoo mën a bokk nanu xam ne seen candidature yooya naax saay na ndax njiital assemblée nationale bu ñëwee processus bi lay tëggaat maanaam kenn dootul candidat ñéppay wutiwaat le témoin nekkoon Sidiki Kaba leeral na li mën a am gannaaw ñaari fan weeru avril lii nag yéenekaay bi ne mën ko def gannaaw ba njiitu réew mi demee ca Twitter dëggal fa ne ñaari fan weeru avril buñ ca yeggee dafay fegal ci bopp réew mi te dafay dem waaye ca enquête Amadou Ba mandataire Bassirou Diomaye Faye ma nga naan Macky Sall bëgguta dem lii muy def nii yëpp Amadou Ba ne auto invitation à rester la maanaam Macky ci boppam moo bëgg a wax boppam na toog ci bopp réew mi ba keroog ñu yegg ca dat ba ko saf waaye Walf Quotidien moom lam gis mooy Macky Sall mii lànk tëggi élection te ne dana jóge ci bopp réew mi ñaari fan weeru avril wàcc na Sénégal Macky lâche le Sénégal la booba lépp yéene kaay wax Macky mooma ca la regard muy dëggal ne dafay dem te nee na dat bam jàppal demam nag du ca dellu ginnaaw l'informateur ne Macky de lim nar a bàyyi ci ginnaawam mooy processus électoral bu ñuy tëggaat yéene kaay bi ne su boobaa nag chance recalé yi lay doon le réveil ne APR de li ñuy wut ci lii lépp du leen lu dul tegaat loxo ci processus électoral bi Macky Sall yéene kaay bi ne lànk naa wut dat làqatu ci ginnaaw dialogue national bi le réveil it yeggee ñu kàddu yi Sidiki Kaba yëkkati démb doon théoriser tëggaat processus électoral booba bu dee Amadou Mame Diop la Macky Sall teg réew mi ci loxoom yéene kaay bi ne panelu bennoo yi yépp nag fi mu ne la ñuy wax mooy waxi 2 juin maanaam ñaari fan weeru juin gañ jàpp ca dialogue ba ñoom ñépp neenu nanu ca tëgg élection ya l'évidence naan ko fi ngay am tontu li de jàppal ne moom Amadou Mame Diop président intérimaire cadeau empoisonné la bu Macky Sall jox cadeau yi maanaam cadeau bu ànd ak tooke te 24 heures Sidiki Kaba naan ak lu mu ca mën a doon daal Amadou Mame Diop moom bu jëlee nguur gi nanu xam ne processus électoral bépp la ñuy tëggaat bëgg ñu sàmmoonteeg processus électoral booba nag moo waral Bougane ca 24 heures muy woote résistance waaye it woote opposition bi doon benn Les Échos ne waxuma la opposition bi waaye société civile ba sax àndandoon nañu way politique ya ñu defaw say ñoom anti report yëpp yéene kaay bi nee na ñoo samp front de résistance FIP front la bu dajale FC25 di kuréelu candidat yi conseil constitutionnel waxoon ne mën nañoo bokk F24 aar sunu élection ak FDD yéene kaay bi ne démb nag artu nañu partenaire technique et financier yu Sénégal ne leen amatu leen dara lu ngeen di sikk ak Macky Sall bu ñaari fan weeru avril weesoo nee nañu leen contrat yu ngeen xaatim ak moom ca booba jamono it xam leen ne contrat yu teguwut fenn la ndax daanu ko xoolaat mbaa sax ñu annulé ko yéene kaay bi ne front booba it wane na ñàkk àndam ci loi d'amnistie bi Macky bëgg a tëgg Dakar Presse ne fi mu ne kay front anti Macky yépp dajaloo defaw say booba lépp journal dañu yëgal ne bu weesoo opposition bi ak société civile gi woote seen ñàkk ànd ci loi amnistie bi président Macky Sall woote Idrissa Seck itam àndu ca Sud Quotidien ne ñeneen ñu àndul ci loi amnistie booba mooy collectif des universitaires pour la démocratie CUD yéene kaay bi ne bu weesoo ñàkk àndam googa it ma ngay artu ci loi d'amnistie ba universitaires yooye jàppee geneen faat gu nuy faat ñi ñàkk seen bakkan diggante 2021 ak 2024 ci réew mi te ñàkkee ko ci ay manifestation loi d'amnistie boobaa tax ca tribune Bougane di yàq lu mel ni xeme Macky Sall tey artu way politique yi mu ne warunoo jëmbat ci réew mi impunité maanaam nit def lu ni weng te dara du ko ca fekk ña doon manifester ba ñàkk seen bakkan fekk leen ca yéene kaay
kaay bi ne seeni mbokk it ña ngay wéy di wone seenu ñàkk ànd ca booba lépp loi d'amnistie. booba jamono Vox Populi di ñu yëgal ne ab enquête Al Jazeera ak fondation Paul Corsa def nañu ay càmbar ci manifestation yu mitti yi fi amoon. la ñu gis nag mooy Garci moo tasaare yooyee la manifestation muy ab unité d'élite bu police bu Sénégal boo xam ne Union européenne yéeni cabinet moo koy financé. la taxoon na jóg Garci mooma rek mooy xeex criminalité transfrontalière bi maanaam njombe am ca frontière ya waaye loola lépp dañ ko faa wàcc indi Garci mooma muy jàmmarloo ak a toroxal ñi doon manifester ngir ñaawlu li xew ci réew mi. waaye ca booba lépp yéeni kaay ñi ngay xamle ni Garci mooma ay mission wam ci Sénégal bokk na ci bu réew mi nekkee ci guuta mbaa mu am menace yu garaaw a garaaw yu ne ci réew mi da caa war a dugal loxo. La Tribune ne waaye Garci mooma ña ngi ko xam ci xeexum terrorisme waaye moom la ñu jëfandikoo ngir toroxal manifestant yi. booba jamono L'Observateur gis na ñàkk déggoo gaa ngay wéy di manifester ca Benno Bokk Yaakaar yéeni kaay bi ne seen wuute ci loi d'amnistie bi dafa fës. APR moom journal ba ne xar na ñaar. Bourgi ne fi mu ni Macky Sall pression yu dul jeex lan teg ci kawam. Macky mooma point actu ngay jàngat dem gi mu bëgg a dem départ forcé gi ak la ca mën a tukkee nii njeexital ci réew mi jox ca kàddu ay borom xam-xam. Sénégal mi ñëpp xamee woon dal xamee koy démocratie buy dox. Critique nee na loola demoon ba doon exception sénégalaise mënees naa jàpp ne tey naax saay na dogotee nan ko ba dara desatu ca. jigéen ñu jege Ousmane Sonko te des ca kaso ba jamono ji ñuy wax pacification ak décrispation yoor bi ca ñoom la xëy ne ñooña rek nag lan war a bàyyi muy Mati Sarña Fatima La Sonkoles ak Amidia. journal bi ne ñetti gaynde yi amul lenn lu nuy wéy di def ci kaso bi. booba jamono Le Quotidien dem ak ñun tribunal bu Ndakaaru yéene kaay bi ne la greffier yee defoon ba ñuy déglu maître Ngagne Demba Touré ci bureau juge bi di Mamadou Seck ca la procureur bëgg a jublu daal di tàmbalee topp ñenn yéene kaay bi ne na ñam nar a topp nag moom procureur xam na leen ba sumb na liggéey ba. yéene kaay bi jóge ca tribunal dem ak ñun ca cour suprême ne ñu cour suprême mooma neenal na résultat définitif maanaam résultat yeen joxe woon ca élection de représentativité syndicale di élection bañ doon nattee syndicat bu ëpp dooleeg ba ca topp. Vox Populi ne cour suprême bam annulé résultat yooyu it annulé na arrêté bu ministre du travail jëm ci élection de représentativité syndicale yooya. Vox Populi noppi ca loola wax ca gaal ga suuxoon Ndar ne ña faatu yegg nañu ci ñaar fukk ak juróom benn. journal bi ne teg nañu it loxo juróomi nit yu nu njort ne seen loxo takk na ca bokk na ca jigéen ñooña yéeni kaay bi ne gendarmerie mi jàpp ne ñoo organisé booba lépp dem def na leen ca garde à vue. Le Soleil ne ña mucc ca suuxu gaal googa nag premier ministre Amadou Ba seeti woon na leen yéeni kaay bi di nu yëgal ne ña faatu yokku nanu ña nga leen di natt tey ca ñaar fukk ak juróom-ñaar ñeen fukk ak juróom-ñaar yéeni kaay bi ne ñoo ca muccagum ña ca des journal ba ne ña ngay wéy di leen wër ca ndox ma. ca L'Observateur kenn ca ña mucc di nettali ne jëyee ja demee Ousmane Sonko L'Observateur ne daa demati ca yoon ndax lu aju ci radiation am ci liste électorale yi yéeni kaay bi ne danañu ko àtte ca kanamu Cour suprême fukki fan ak ñeent weeru mars. lii quotidien di fàttali ni pourvoi booba ñuy àtte ca kanam Cour suprême avocat yi état ñoo ko dugaloon gannaaw ba juge ba Ousmane Racine Thion dogalee ne Ousmane Sonko dañ ko war a delloo ci liste électorale yi. Les Échos ne waaye àtte googa Cour suprême nar a àtte mbiram Ousmane Sonko ak état bu Sénégal amul njariñ ndax fukki fan ak ñeent weeru mars dana fekk ñu noppi ci amnistie bi te yéene kaay bi ne fu amnistie jaar dara dootu fa des ndax lépp lay fomp ñun foofa la ñuy yem tey ñaanal leen kenn dal ak jàmm dig daje ëllëg incha allah. AGT News.